94 Walf Sénégal dellu si na di leen char di chare mboolem képp koo xam yaa ngi topp suñu site bi di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam ne leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal di leen char way leen di toppal 94 Walf Sénégal sénégalais yi di nee na li leen jaaxal mooy photo bii daal nga xam ne moom mi ngi déroulé ci internet bi mooy waa ji jël loxoom teg ko ci ginnaaw ko sunu président bii wax dëgg yàlla neexul sénégalais yi kii kan la gars yi de wax dëgg yàlla waroon nañ ko identifier ñoo xam kan la parce que nii mu ko tege moom position bii moom wax dëgg yàlla gars yi kontaan ci dara waaw xam nga mbooloo nag bu baree ñaare gars yi moom fu ne la ñuy teg seen loxo yi waaye daal voilà sécurité bi la wala ñan la waaye en tout cas daal photo bi moom sénégalais yi moom war nañ leen cee gindi moom voilà parce que kat wax dëgg yàlla dafa nekk photo boo xam ne daal voilà gars yi moom fi mu toll nii bëgg nañ cee gindeeku bu baax a baax voilà waa États-Unis nag Amérique ku nekk xam ne teertu nañ kii di Bassirou Diomaye Faye gis nañ Ousmane Tounkara gis nañ fa tamit Cheikh Anne gis nañ ñi nga xam ne noonu ay patriote lañ nekkoon foofu noonu ci Amérique fële ca New York Bassirou Diomaye Faye nag demoon fa mu nekk loo xam ne wax di yàlla teertu bi am na solo lool waaye nag photo bi daal wax di yàlla mi ngi déroulé moom ci internet bi gars yi daal di ngi laaj naan loxo bii moom loxo kan la gars yi moom xam nga dañoo bëgg moom Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ndax Sonko yi Diomaye Sonko voilà ba tey rek gis nga Khalifa Sall xam nga Khalifa Sall moom Sénégalais yi bari wax nañ ne daal sànni tàccoom moo nekk nii voilà sànni tàccoom moo nekk nii ndax wax dëgg yàlla bu ñu waxee yàlla nag moom fi mu toll nii jeexal na ci politique na bàyyi xale yi dem nag voilà Sénégalais yi bari daal loolu lañ wax na bàyyi rek xale yi nag dem fi mu toll nii nag voilà na dem nag toogi nag te wax dëgg yàlla jaamu ji yàlla te xam ne moom politique moom fi mu toll xale yee ko dese ndax mag ñi moom seen wàllu wéy na loolu moom sénégalais yee ko wax voilà gis nañ ko nag mu dajale ay gone yoo xam ne ña nga wala dajale ci benn saal neen dañoo war a def coalition sénégalais yaa ngi leen di xaar xam naa ne daal du ma ne sénégalais yëpp leen bañ da waaye xam naa ne moom ñu ci ëpp ci sénégalais yi moom duñu ànd ak yéen moom loolu moom xam naa ne moom leer na bu baax a baax da ngeen sonn nag jàpp ngeen ne ba léegi système bi mën naa gën a dëgër système bi mën naa voilà waaye man xam naa ne gëm naa ne voilà Khalifa Sall daal na dem noppalu ji na dem toog yi te xam ne wax dëgg yàlla politique bi moom fi mu toll ndaw ñee ko dese loolu de sénégalais yi ko wax sénégalais yi daal nee nañ wax dëgg yàlla fi mu toll nii dañoo sonn ci politiciens yi nga xam ne ni depuis 1960 ba léegi wala 80 ba léegi ñu ngi fi te daanaka mën naa ne defaluñ dara Sénégal seen bopp dong nga leen ñor ndax koo ci gis yor na ay immeuble voilà koo ci gis yor na ay immeuble koo ci gis ma nga yor oto bu cher voilà kon loolu Sénégal yi ñoo ko wax beneen bi ci des tamit moo di lu jëm ci coalition ba tey rek ndax gis nañ tamit Macky Sall ak Abdoulaye Wade maanaam PDS ak APR ñoom ñoo war a def coalition sénégalais yi nag moom dañoo jommi moom voilà ñenn ñi nag nee nañ ñii moom mosuñoo réeroo voilà parce que benn système bi la te bëgguñu seenub système di daanu xam nga Abdoulaye Wade ak Macky Sall ndax Macky Sall doomi Abdoulaye Wade la PDS la jógee woon fa la nekkoon voilà ñëw doon président léegi ñu ci ëpp nag PDS lañ nekkoon ñëw ànd ak Macky Sall léegi bi ñu daanoo nag ñu xam ne daanoo nañ sénégalais yi mere nañ leen ba daaneel seen gouvernement léegi nag fi mu toll nii lenn rek moo leen dese ci seen sànni tàccu mooy élection yi nga xam ne ni moom lañ dëgmal muy élection député yi voilà léegi nag sénégalais yi ñooy tànn ndax xam naa ne bu nu yaafuusee ngeen baal ma ci kàddu gi bu ngeen yaafuusee ngeen baal ma ci kàddu gi ba jox ñi majorité mooy Ousmane Sonko ak Diomaye moom lañ leen digoon projet baak yëpp foofu la yem voilà parce que li problème bi mooy pour seen projet bi mën a continuer faaw ngeen jox leen majorité kan ñii da nga leen di bàyyi ba ñu booloo doon benn nga xam ne booloo nañ ba doon benn ngeen jël leen dugal leen ci popel ba voilà maanaam ngeen jël leen dugal leen ci popel bi wax leen nag ni leen doy na sénégalais yi nag maar nañ sénégalais yi nag doy nañ waaw doyal nañ sëkk ci seen politique bii nga xam ne chaque jour seen bopp dong moo leen ñor loolu nag élection yii di ñëw sénégalais yi bari loolu la ñuy wax maanaam daal nan la ñuy fexe ba jox majorité bi ñoom Ousmane Sonko ak Diomaye te loolu chaque jour ñu ngi ciy dox saa su nekk mais bu ngeen ko joxee ñi nga xam ni ñoo féete ci opposant bi ñoo nekk ay opposant ñoo féetewoo daal ci opposition bi kan na leen leer ne maanaam ñoom ñooy doxal voilà parce que bu ñu amee majorité ñoom ñooy doxal kan Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye projet bi nga xam ne ni
moom lañ leen digoon du ngeen ci gis dara kan jéem leen a jox majorité bi ñoom Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye lii nag sénégalais yi ñoom ñoo ko wax voilà patriotes yi nga xam ne ñoo bëgg réew mi kon ñii mosuñoo réeroo ñoom chaque jour saa su nekk rek système bi ak seeni poste di diis ñu am ay immeuble ci dëkk yi fasantu yi nekk ci àdduna bi Sénégal ñoru leen bu leen Sénégal ñoroon ba léegi Sénégal weesu na fii bu yàgg waaye Sénégal ñoru leen seeni poste leen ñor ak seenu njaboot ak seeni poste ak seenu am gën a xam voilà kon loolu sénégalais yi xam nañ ko bu baax a baax dañ ci góorgóorlu voilà kon sénégalais yaa ngi noonu wax nañ ni daal voilà gis nañ ni coalition yi moom kenn ku ci nekk yaa ngi xool koy coalition la waaye PDS ak APR moom gars yi dañoo ree ba sonn rek ndeke ñoom fii la ñu mujjee parce que ñoom dem nañ ba xam ne moom fi mu toll nii say réew mi moom ñàkk nañ ko waa léegi Idrissa Seck moom nuñ koy def ana moom ndaamal Kajoor li day dugg wala duggut ak Amadou Ba wala Amadou Ba daa beeru moom sénégalais yi de bu ngeen xamoon niñ leen paree fi mu toll nii ni ñu yàkkamtee élection yi ñëw ban faxas leen voilà beneen bi ci des tamit moo di Ndongali Ndour moom fu mu ne fu mu féete moom gars yi nga koy laajte de fan la féete moom Ndongali Ndour moom Youssou Ndour voilà ci coalition yi la bokk wala bokkut wala moom far rek féete ak koyam quoi bañatee ànd ak kenn moo gën Youssou Ndour lii da nga ko war a def bu yàgg ñi la sopp bëgg la loolu lañ bëggoon nga def ko bañ a dugg ci ay politique ndax yow yaa mag politique yow da ngaa am loo xam ne amoo ko ci politique waaye bëgg maanaam li nga amoon lépp nga dem dugal ko ci biir politique moo tax fi mu toll nii gars yu baree fi mu toll nii di la attaqué ndax yow fi nga nekk woon yow yaa mag politiciens yi yaa leen gën a ëpp tur yaa leen gën a doon ay star saw tur mën naa dem ci àdduna bi partout dans le monde saw tur du fay mukk politiciens yi seen tur day fay Macky Sall mi léegi nit ñi fàtte ko bari na fi ñoo xam ne ay ministres yoo xam ne léegi Sénégalais yi fàttali waaye yow kenn du la mos a fàtte ndax dangaa jaar fu metti daj lu nekk di fayit ba ëgsi dernier moment ngay dugg ci politique yàqal sa bopp gis nga ko voilà yooyu yëpp presque parce que lan la mooy fiñ la xamee woon foofu nga waroon a féete rek nekk foofu voilà sa télé tamit neutre bañ a ànd ak kenn voilà waaye yaa ma gën a xam fi mu toll ni Sénégalais yi wax dëgg yàlla koo wax danaan la man de sa waay Youssou Ndour moom sa waay ay son sax dootuma ko déglu voilà parce que moom daal vraiment rajo mbeeg télé bi sa waay kenn xamut moom voilà parce que yow sa position ñëpp dañ ko mos a xam mooy féetoo askan wi say way sax say message yëpp da nga doon féetoo askan wi yu baree moo tax nit ñi bëggoon la waaye ba nga demee ba maanaam daal sa télé bi kenn xamutul ban façon télé la fan la jëm kenn xamul fan la far loolu la daal Sénégalais yi mer ba maanaam dañ laa sanctionné moo tax nag ñu ngi lay laaj naan fan nga war a far nga war a dugg parce que élection yaa ngi ñëw da ngay doon député wala da ngaa bëgg a doon voilà loolu nag sénégalais yee ko xam ne naan Youssou Ndour fan la ne waaye en tout cas daal wax dëgg yàlla vraiment bàyyi nga sa loxo liñ naan bàyyi nga sa loxo voilà nit daal wax dëgg yàlla bu amee li mu am